Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor daldi taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne djibril ñam mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am lénen lu lèr wotel ci 77 677 77 08 serigne djibril ñang ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da ñu gis ku ñak teggine wala ku sam ku ñak worma jëmele ci réew mi wala sénégalais ci ay cadeau mo xam ci tioline jamra dana porter plainte bam dess ci kaw amet cissé bi damay gis ñu non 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 da ngay laccé bé da ngay laccé gaay ci commentaire à chaque instant ba mais dafa am ben jangalé bu kawé bu sang bu tedd bi wax tay mom lu mu wax yalla néna mako ko wax lo 45 minutes mak amet cissé wa lool la ndax suñu mbokk talibé la ño bokk suñu hadratul ahmadiyya waxtan nañu ndax xam nga amna ñu may nan defal déclaration wax ci nangam ni nga defon ci rangu ni nga defon ci nangam mané len defuma ñu ne ma lutax mané ko mag ñi dañu ne mané ko yow waji ma wax lolu mané ko yow am nga dom waw amna dom bu am 9 ans 10 ans mané quoi sa dom bu défé naka sa dul non il y a deux manières de faire pour nga corriger ko ben bi moy nga woko ci respect parce que sa dom la waye sa nawle la ci waxtanu bir nek waye yow diw sa yaay day mu ngi jambar ne depuis 10 jours mu ngi wax nga sanga xari nga nan ko tey euleuk suba ngone lolu rafetul kaddu waye jour warul fanan alla hein té xolou way jur bu sedd doyna ñaan way xol wal jur bu tang itam balu fi tal bref nga yad ko xale bi rus ndaysan alors c'est eulex rek deng mu dal di jubantiko la deuxième manière de faire té bobu mom la l'islam contre té yeen mom ngeen may demander moy nga fekk xale bi ci grand place ci bir mi moromam ci biri nawlem nga ñew ne ko diw mu ne nga dal di ko joxor yu baram ne ko ya ñak jom yow sa yaay la mo la sa xale bi ne la way go way nga ne ko man may sa papa nga nan mo go dana la wax go ke ya ko togn sa dom la sa nawle la mais amo droit toroxol ko ci bir ay moromam motax nak wolof ni yaddate su amé cédé dotul yaddate xasté la wala kon nak mak amet wax nañu ba légui ni ngay ci waye lama wax ak mom c'est en cours ñi ngi waxtan alors il faut pas nak compter sur jamra ñu dem ci réseau soy nan waxna mo ni tontu nako lé bu boba da ngay jël am le résultat contraire de la faire rechercher voilà wa ak nu mën ti démé bu yabo insisté bu yabo saga mam bu yabo saga ndé etc ñun ñi ngi waxtan té paré wuñ voilà té julit ak sa morom julitam loy def rek ci walu shura parce que ken ci ñun matul motax suñu borom né wa amruhum shura bainahum yen jami bo len beugé lo len sumba wala lo len lijeenti malaka yermandi gungé len day len di faratal shura tubab diko wax concertation wala diko wax diso alors après daf ci am lu ci tek nak mune fa iza azamt bo samon tek principe bi ba paré néna fatawakkal ala allah nga dogo wakirlu ci yalla wala ñun wakirlo guñu ci yalla ñu ngi am yaakar ni ñun ak amet cissé dinañu déggo voilà ma diko ñaanal amna ñu ko gëna ñaaw la meñ goor jigen bobu xéssal ba wax tal la ñu diko pa mbay koku lamu wax am metti dama wax le 10e koku dem sama page facebook loxoti photo yépp photo bu mu yëkëti fen mu toy xam tek yëkëti bu fen amu lu mu waxul do am jang amerique ñu ye ben appartement am fukki fan ak juroom ñaar fukki far ak juroom ñaar sa ay morom ñew fi waaw lo xam ci lolu ma daal di wo xalé bi ñew ñu ne ki kan la mané moy ki goor jigen bi wax naan mo nga amerique ah néna mo nga amerique mané wa mais mo ngi ni wa lol nu mu démé mané gambie bu djégé bi sa musufa dem ya mané elle n'a jamais voyagé de sa vie ñu né pourtant
waxna li waxat li mané det fenn bu magba muy ke mu nga amri té musul tukki fenn bu magba bu mabbé jaru ngeen ni ma laaj fenn yu ndaw yi day and ak fenn voilà kon koku ko gëna ñaaw lamé voilà kon Ahmed mom ñaawu lamé il a une manière originale de vendre ses produits voilà néna ko nak lolu ça peut se corriger alors dañuy waxtan rek parce que waaw ça ça veut dire que xeyna dama trouver wul le mot en wolof voilà alors ah sama xarit la sama xarit la té ñeppay djum ma ngi profiter saluer Rango parce que jotna ce coup de fil et nga xamal mané sa yaay néna ci côté jaweni nijaay la ci sa yaay kon buma nekké nijaay ci sa yaay koy yow set nga ci man ma ngi lay remercier ndax yaay jël sa téléphone xamal ma lool man tama encourager la ba légui elle a compris que lañu doon dal ci kawam c'était pour son propre bien voilà kon nak pinj bi ñun ñepp ko bok ken xam nga dafa melni rek baykat bu tok nan waaw nawet baangi dogo démarrer waaw légui buñu togué ba nawet bi yépp jeex ben goutu ndox daanul fuma jëm il faut toujours être optimiste waaw il faut toujours s'inscrire dans une logique optimiste kon Ahmed ku gëm yalla la ku waye nak nul n'est parfait voilà aduna mo mel nonou amul kenn ci ñun muy man muy yeen muy kenen ku mëna fëgg dëndam né yoon rek lay doxal motax wala dafa wax né sa gëmëñu nga xéñ sa doomu ndey mo la ko mëna wax voilà man nak j'ai pas attendu nit ñi nan na jëm rek ma je l'ai pas attendu j'ai appelé avant même nit ñi di wax té fan nga gis ma wax parce que ya ma poser question bo mo poser duma ci tontu fan nga gis ma dem def déclaration né wo nañu ko dina xamné fi lay fekk jamra ken yegul parce que li la l'islam santané wa amruhum shura bainahum yen jami da len di faratal shura tubab diko wax concertation wala diko wax diso wala kon nak Ahmed ñi ngi lay ñaanal jam ñaan suñu borom mu jibolé la ak askan bi parce que gis na boy yang lay sanni xé rek té man waxna la né gënaluma wa ndax buguma ku la yapp é ndax fu safan ñëwé dal sa kaw melni ni dal na suñu kaw ndax waxna ko sank suñu mbokk nga ci hadratul ahmadiyya alors ni ñaan yalla delo ci xel yeb ñaan suñu borom mu daxal senegal seytane li dess pour que ñu deugmal jongante bu mag bi di présidentiel yalla na ci yalla wiss ndox mu sedd delo ci xel yeb mais surtout yalla na yalla damal lafu lobby lobby yeb nak ndax mag ñu bax ñi teud Touba Tuawan Ndiassan Tianaba Niassène Medina Baye Layene famille Omarienne ñom lañu yalla wërsegalé té du réew yépp ko am kangam yoy nak ku ci nek ci ñom bi ngay laté wuy ji sa borom wax nga bayyi fi jëf nga bayyi fi bind nga bayyi fi kon nak ñun njabot gu sew gu ñak solo biñ fi bayyi buñ joggé né dañ leen wara fay bor waxi talibé bu xër la rek ndax ko xamné mo la xamal khalallahu yalla néna khala rasulullah yenente bi néna ba paré jëlé la ci lëndëm indi la ci leeru siratul mustaqim solo def wer bu jot nga fa sa salaire intégral djel camion jama ak conteneur or jox ko du tax nga dab borom kon liñu mën kay mag ñu bax ñoñ moy delo leen jukal niñ leen mëna delo jukal moy té lolu moy taxaway jamra moy ñun talibé ñak solo ñu joxonté loxo sekk ndono li ngir samako ar ko ba ku ko bëgg xajamal mba nga bëgg ko xëpp suuf ak ko mëna doon lobby homosexuel lobby maçonnique wala lobby trafiquant de drogue wala lobby yi laqatu derrière les séries télévision yi jangal xalé yi ngor jigen ak lu bon lobby bo meuna don ñu meuna jamarlo ak yow mu jarañ lu ne yalla na yalla ñoddi fanu suñu kilifa diiné yi té tafsal ci wër yalla na yalla def jamm ci réew mi té laq ñu Sénégal fu yaq yegul wa assalamu alaykum wa rahmatullah Ah.
Serigne Djibril Niane est spécialiste là en faiblesse sexuelle. Gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire. Lula gan ci dara. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër. Soko xasse ba jël doto soxlaati garab. Traitement définitif le. Gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ku gor ki. Say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ. Ay meraw jeex na fi. Mer muy continuer jeex na fi. Katanuk sidit ak gor dal di taxaw. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër. Gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Ba tay ku mënul am doom Serigne Djibril Niane mi lé mën na ci dara ci katanu Yalla subhanahu wa ta'ala. Ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer. Wotel ci 77 677 77 08. Serigne Djibril Niane ku jëm ci Yalla bur yow nga def de andando. Do dox di ci bor do jaay sa ngor de wor da.